حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسال. Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilière Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. يقلب بي مسكان طفلا ينقلون جول ما قيالين فلله منه وهو أعلى وأكمل ينبي جاي مانغلين يبخ أمين لإرشاد العباد مؤهلون جول ما كيالين كوكو موي حبيب بأسرار القلوب منبا تكلين ينن بكلين ينن جيلين ينن كم تكبتلين دومو عبد الله جاي أميناتا له رتبة فوق سماكين قد سمات ينن به وكفنا دا تحكي صحابة متهم ينن فأي هدى بالأمر والنهي أحكمات ينن به وكيلم تجاي دسين مرام إذا أددت للرسل يتقدم جول ما كيالين فأي رسول الله أكلا وأكمل يا
jaraawe moo tax sa maam Seex al Xadim ni ko huwa ladi baqa siwaayan min al baraya bi huda maam Xadim nee na ata badda kat bu sama fi asikal muazami annen fil jinaani wa suqoof wa fil wujuhi wal kuhoof wa bi rimaay wa suyub xala ak kulla sanami qaadalu daata li naim bi gayri zikri lakim bi rabbi baaqil qadim subhaana man lam yanami salli wa sallim sarmada màggaleen yónneen salli wa sallim sarmada nañu màggal yónneen ala lazi qad turida bi laylatin qad wulida ya muddimu maasimi layla nañu màggal guddi juddi yónneen layla seen loxo ci yónneen layla laylatul mawlidi nabi laylatul mahwiriya bi laylatul mahwi tahabi wa tuhri zi tahasumi biha najat wal balah ma surur wan najah biha rabah wa salah ma andibaini qamiqat al hudat lin naim yannen بغير ذكر حكيم بربي باقي القديم سبحان من لم ينم صل وسلم سرمدا على الذي قد ولد بليلة قد ولد بها مدي مماسم الليلة ليلة كتوك نياك جوغلين ماغل يونن ليلة المولد النبي كتور قول يونن بسم الله ربنا اغفر لنا ذنوبنا من دام تملتنا دي وي شيخ مسامبا بسم الله ربنا اغفر لنا ذنوبنا من دام تملتنا دي كان شيخ مسامبا بسم الله ربنا اغفر لنا ذنوبنا man daam tàmbaleetina di way Cheikh Massamba booy woywel ka yàlla may mu di la may ca lan ko may tabbu yewen moo jaraway te mu di Cheikh Massamba ana soppi Serigne Massamba Mbacké def li ñu màggal bàyyi Serigne Modou Faty Khary booy woywel ka yàlla may mu di la may ca lan ko may tabbu yewen moo jaraway te moo di maami Cheikh Ahmadou wa Mbacké ñi maskano yàgg na noo reyub dono te ko ci gis ba korono mu mel ni Cheikh Massamba wa Mbacké ñi maskano yàgg na noo reyub dono te ko ci gis ba korono mu mel ni Cheikh Massamba ku ju doonul xubu samaan maami soxna maami sa maami Cheikh Modou Kara maami soxna maami sa maami Cheikh Modou Kara maami soxna nday say maami Sëriñ Ahmadu ku ci doonul xutbu samaan yor nga melo xawsu samaan bur yàlla noo ngi lay ñaan tawfiq Cheikh Massamba ëxlan bi ay satina ba dun bu duuri fenk na yaram bi xol yi sedd na gis laa ngi mel ni ajjana ana soppay soxna maam mi sa Mbacké def leen ni ñu màggal borom kafe gi ak leen bi ay satina badun bu duuri fenk na yaram bi xol yi sedd na gis laa ngi mel ni ajjana maam soxna Isa ngi nii magi soxna nday say maam soxna Isa ngi nii magi soxna maam Jaara magi soxna say maam soxna Isa ngi nii mbég man na moon de moo ngi nii leeri Madina yaa ngi nii yaram bi xol yi sedd na tawaaf nga aj nga umra nga jamram ya doja sànni nga Marwa ak Safa do joxe nga sa aj ga Mbacké nangu na Sëñ Muntaxa gërëm na la nee na juriñ nga kenn nga demal te ñëw taam ngërëm
sa ajja Mbakke nangu naa ak lu kafe ngi lay gërëm seenub liggéey de lépp ndam ndax yaa ki tax ba nam gërëm seenub liggéey de sotti na borom daaray maam Isa man damay jox maam Jaar mbirum yàlla maa ngi di ma ko wayal duma deeti fendal ba bis bal ma nga mbirum ku sopp soxna maam Isa sa loxo ñu magal duma ba bis bal wax leen li mbirum yàlla maa ngi di ma ko magi soxna ndey say waage de waage man duma deeti fendal ba bis bal ma nga bismillahi rahmani rahim almuhayminu ila siwana sanzini rana والتكفنا للمعنى والخسرانا إلى سوانا سنزين رانا والتكفنا الإرمان والخسرانا لنا أبي الأمن من المحاسي يا من كفاني درب لياسي من علينا بدعمة الخيار وتيبا لنا ممرا وديار أبدي جميل المؤمنين ما يسير خير فلا ربي إنك المزيد يسر لنا يا ربنا صلاة في السر والألن والفلاح نفيت إبليس ومن والاه لخيرنا كنت لنا يا الله بسم الله الرحمن الرحيم لا تقف للمنتقى قدت أمداء حوت زددا زلا الليل سي أنت بمددا الله فضل خلقا والسماء خلقا بين سوانا كف من حسدا خيرات ربي ناني للجنان به والله زوالي الأرزاق والبلدا فازت آياتي بكون لي لأبد أما يالي وسان جسمي والخلدا بسم الله الرحمن الرحيم فتقوا بإذن الله واجعل جميع ذنبي أبابا ولفتان لخيري كل بابي وليهب المجتوى معسمي سعادة تسبؤ المقتمي واجعل مبيتي ومخلي تعالى مقبولة إلى المجيء الساعة وفك سني برسول الرعا واجعل آياتي فرحا ورعا كل يكمل آجلا بكاملي ونجني من جملة البلابل ولتكفني الأعداء ولتؤجلي رجاء لي علينا بالمعاملين أمر كوني أبدا صامدا وذات ضامدا بجاي البصرى أبلي كوني أبدا صابصرى وست قامة بجاي البصرى بسم الله الرحمن الرحيم كفاني الله من الصباي كيد الخلائق إلى رواي والذي سمعني والسلام أدى الأداء والأسماء والإزام يا حي يا قيوم يا سميع يا أقوى يا سيلق يا سريع أجل على كمن أراد نفسي أمق في شديني بطن رمزي زني كما غند نبي سر الفلق زلا علي إلا أمال الفلق نبينا محمد نور الأنبياء والنور رسول الله إن ربي
كتابتي أحمد ابن عبد الله قصنتي وسانني أن الله سنت بسري مكاتب ku bëgg a ñëw fii déwén te doo faatu doo wopp ñëw leen jox ko alal barke sëñ Bamba ku bëgg a jël si déwén doo faatu doo wopp ñëw jox ko alal xasee sëñ Tuubaa nga ko jox doo wax dara doo waxaat tëppëral ñëw leen man maa leen wax sëñ Fall ñu tuddee dem naa Makka ba ñëw maa ngi saa moo ko waral barke sëñ Tuubaa ñëw leen ku mënul bul joxe ku mënul bul joxe ku gëmul Yàlla bul joxe قديم عبد الله ابن عبد الله كرامتي كوني عبد الله قديم عبد الله ابن عبد الله كرامتي كوني عبد الله قديم عبد الله ابن عبد الله رسولنا أحمد سادر الإله يوك الرجل رسولنا أحمد سادر الإله صلى عليه وكفى در الله جزاء منتخى خير جزاء في كل ذات وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله جيران ولا إله إلا الله خولي لا إله إلا الله محمد صلى عليه إله سالك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله يقول عمر يقول عبد الله وهو عمر خديم من سمعت محمد بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع السبي مشب الإتعاب سيدنا محمد خير الورايا من قاد لي خدمته والصورا ثم صلاة الله والسلام الذي من له الأقلام سيدنا ذبينا المقدم إن الذي تسكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الآد والأسى والجنة وآلي وسبي الأبرار في الآل والمآل بتكرار أسى وقد خدمة تقول أي نبي بها كما تبروا نويت من ظلام خدمة تزر مصفأ بك في تماسو باي مخات بجان دانا wax ne saa bu masaa wax asalaamaaleykum damay tiit saab sëriñ tiit jàmbaar joojee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen baal xaq te di leen baal xaq fas yéene dikk ak yéen si waxtaanu néew woo xam ne dañ koy tënk rek ci yente anam bu njëkk ba mooy suñu diggante ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo nu sàkk moom dina dundal te moo nay rey waaye sunu diggante ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag sunu diggante ki nga xamante ne moo di Serigne Touba mi nga xëy ne sunu tey ak sunu ëllëg sunu ginnaaw bakkan sunu kóolite àddina ak àllaaxira jëme wuñ ko fenn kuru Serigne Touba moomu nga xamante ne lépp lu nu am lu nekk moo na ko may loolee dala bëgg tey jii nu waxtaane si waxtaane nag mooy man Abdoulaye damay def sama waxee li ma war a wax ñu ne daa mer sama waxee sa kaw ñu dina xuloo ma bëgg leeral ne leen mer ak xuloo waat naa ci yàlla du ma ko defal kenn ndax xam naa li koy waral kooku mooy jàmbaari diine Cheikh Abdoulaye bismillah dafa dal mbokk yi fi teew asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jël nuyoo soxna su tedd sii nga xam ne mooy sunu njiit ci yoonu Sarsara wii di soxna maam Issa Mbakke ahlu Café Touba bintu sëriñ Modou Fati Xari sëñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Mazamba di jël tam nuyoo bokkam yu tedd yi mu feggool yépp sëriñ Ahmadou Mbakke moom Cheikh Moustapha moom Cheikh Massamba sëriñ Modou Kara Mbakke moom sëriñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba soxna Ndey Saynabu Mbakke moom sëriñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba
soxna Saynabu Mbàkke moom sëriñ Abibu, soxna Maam Jaara Mbàkke moom sëriñ Gaawaan. suñu tuddee kilifa yooyu sant Mbàkke bàyyiwunu kenn ci jotaay bi, waaye soxna yu baax yi nga xam ne suñu tuddee sunu bàjjan Ajaratu Faama Lo mi nekkal soxna si Ndakaaru ak délégation bi mu àndal jóge Ndakaaru tudd na ñépp. suñu tuddee soxna Sali Mbay ak ñi bàyyi koo Njaxiraat, suñu bàjjan soxna Ndey Ture ak ñi bàyyi koo Ngaay, suñu bàjjan yi bàyyi koo Cees ak soxna Mbacco Jaañ, soxna Mbeen Sëy, bàjjan Rama Saaxo ak mbooleem ñi ñu àndal jóge Tuuba ak Mbàkke Daaru Salaam ak li ko wër. waaye sunu magi taalibe yu baax yi ñu tàmbalee ko ci suñu waajur Baay Alxaaji Sëy mii toog te sëñ Bàmba doon seede ci moom seede yu rafet yi léegi, yóbbaale ñu ci géew ñun ñépp, ndax man ci yoonu Sarsara laa xamanteeg moom mu mat ñu wajur, waaye nag mu jàpp ñu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. waaye sëriñ Alxaaji Fàllu Njaay mii toog di doomi sëriñ Mbay Njaay, ku dëkk Tuubaa rek xam nga jàkkay sëñ Mbay Njaay. sëñ Mbay Njaay moomu nag sëñ ma bànjee ko jur. sëñ ma bànji nag bi sëriñ bi jógee Mbàkke Baari di bisi gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci safar jëm ci dëkk bu tedd boobu nga xam ne fa la daje woon ak lenn ci ña ndawal borom Ndar yónni woon. sëñ Mouhamad Lamine daa wax ne mbooloo ma àndoon ak sëriñ Touba ka ca magoon mooy sëñ ma Banji Njaay mii maamam. nee na bokkoon na ca ña santu sëñ ba yanu bagage ya. mu ne ba nu àggee jeewal nag fekkuñ fa xootu ndox, fekkuñ fa dara ci ndox dara, te ñu ngi jógoon ca fajar di dox ba 4 heures maxtaaram tàkkusaan di tàmbali. nee na sëñ ma Bànji ak ñam àndaloon ca fere ya ne siiwe ndox muñ naan ndax mar. Sëriñ Tuubaa ne siiwe satal ndox gum jàppe, waaye amuñ lu may dañoo séen rek benn waay buy ñëw yor ay gutt ay bidon yu def ndox ba fees. ba mu ñëwee nag lam doon làkk sëñ Mouhamad Lamine nee na ñun dégguñ ko, li ñuy làkk itam déggu ko, waaye xam na ne ndox lañ bëgg. ñu daal di tàllal suñuy defukaayu ndox mu sottali ñu ba mu fees, mu daal di wuti nag satal ak sëñ Tuubaa ga. ba mu àggee mu duy satala ga ba mu fees. sëñ ma Bànji ne diggante boobu daal gis nañu ak wuute suñu diggante ak sëñ bi, ndax ñun dañoo bëgg a naan mu bëgg a jàpp. loolu rek nee nag wuute la goo xam ne wane na fi sëñ Tuubaa nekk, mooy maami sëñ Fallou Ndiaye mii kon kilifa la ci jotaay bi. suñu bokki jàngkat yi sëñ Bamba lim fi jàng seral na xolu ñépp. bàyyi ma soogi tagg fi yonent bi, suñu rakk sëñ Daam Kafe bàkk fi soxna si ak ñi leen jiitu woon. kon daa mel ni bu doon doy na, waaye lii nag day ndigal moo tax mënuñ ko bañ a def. di seereel nag sëñ Ahmad mii nga xam ne doomu sëriñ Moustapha Massamba la. sëñ Moustapha doomu sëñ Massamba, man bi ma mujjee gis sëñ Moustapha Massamba soxna si laa àndal. kera laa xam ne sëñ Moustapha ku bëgg maam Isa la. dane ko dinaa la jox barkeelu boo xam ne bu ko jox kenn, waaye ñaanal naa la sarsaara yëpp sarsaara ji dàq ji. te sarsaara jooju moo dajeeg sarsaara Covid 19 bi nga xam ne dañ ne woon kenn du ñëw sarsaara, su ngeen demee ñu wëlbati leen. mu ne ñetti fan la ñu am recommandation pour dem, ci ñetti fan lañ soññee ñi am pëstér dañuy dem ñi des ragal dëpp.
kere sëñ Moussa lim bi mu jox soxna si xam naa ko dana ko bu ko jox kenn lim bii nag ñaanal laa la ci Sarsara joo ma sa dem ji dàq ko man bis boobee laa mujjee gis sëriñ Moussa Massamba boobu benn la ñaareelu seere bi sëñ Ahma fii lañu toog di def cérémonie bii sëñ Moustapha woo soxna si ne ko soo dematee gànnaar bul dal kër sëñ Touba bul dal ci ab hôtel bul dal kër keneen dalal kër Sabara ndax foofu mooy kër sëñ Massamba man nag duma wax lu ma xamut duma nettali waxi ku ma doyut duma wax lu ma xamut duma nettali waxi ku ma doyut kon lu ma wax rek téere la sëñ Ahma Sabara mais di as gor di ab julit di kuy dundi aw ñaqam waaye nag ak bëggam ci zahir ak baatin ci sëñ Massamba la tàmbalee ci sëñ Massamba la yam saa wu nu ñëwee ci barab bii kàddu yéenay jokkalante ak moom tontoom jooy la ca jooy te sëñ Fallou dane saf ko dumu yi li ubbil xadiimi fardan ara sëñ Fallou soppem ñépp di doomi sëñ Touba moo ne jooy ngir bëgg sëñ Touba yëkkit di jooy ngir bëgg sëñ Touba def naa ko muy farata man sëñ Fallou boole naa ko ci farata yi moog julli ak woor ak aj màkk ak nattaas ak ñooyam ak seede baati seede yi mu ne nag ku dund ba dee te jooyoo benn yoon ci sëñ Touba sax bu ëllëgee loo am ma nangu ko sisir laa koy def ku dund ba dee te musoo jooy benn bis ci sëñ Touba ngir yàlla ma loo am ma nangu ko kon nag sëñ bi loolu lañ la bëggoon a seedee ci Sabara lu ne def na ko ci ngir jëmmi soxna si ngir sëñ Massamba te moom xeebul kenn ci sëñ Massamba lu ci nit ndaw te bokk ci leeri sëñ Massamba wala ko bokk ci leeri sëñ Massamba nga sosoo ci moom Sabara jàppe na la ni sëñ Massamba looloo waral ñi ñu àndal ñëpp a ko gërëm jigéen ñaa ngi nii toog ñëpp a gërëm Sabara kenn ku ne sooy ñëw loo am da nga koy bëgg a jox ngir bis bi sax du ci def dara te dañoo fas yéene dem ba bis bi ñu seexal ko ci dootu ci def benn dërëm wala boog dañ ciy dolli sax di ko joxe addiye ndax yaayoo na ko kon loolu laa bëggoon na njëkk a seede mbaa fàttewuma kenn sama jigéen bu baax bee soxna Assou Mbène Diagne mooy sama trésorière di ko baax ku gore soxna Ami Seen suñ jarbaat di léppi soxna si sa yaay Binta Kanji sama yaay ay doomam maa leen jàngal alxuraan doomam yépp maa leen jàngal alxuraan xam na ko ak soxna yi jógee numtu soxna Umi Ba di goro soxna si di jàmbaar lool ànd ki jàmbaar ñu ngi koy sant baax di ko gërëm xam nga yaay Mbaaco ak mère Rama mère kii mère Binta mère Saaxo mère Mbène ay copains lañ ñoom ñeent ay copine lañ damaa juum mère français ay copain mooy góor copine lañ dañ xoolal est-ce que sax ñoom ñeent amuñ groupe buñ bokk benn groupe boo xam ne ñoom ñeent képp a ci bokk déggoon naa nag ñu ne soxna si bokk na ci groupe bi dégg nga kon mu ngoog léegi nag comme ni ko Bamba waxee damay tënk waxtaan wi ndax suba dañuy dem Sarsara sëñ boobu sama xarit maa ngi lay màggal ngañ boobu sama xarit la te man dama ko sopp man dama bëgg nit ku fonk boppam xam naa ko de bu baax Adja siyaar nañ la bu baax ki lay jox sa wàccuwaay soxna si wax na ma sa mbaax ak sa taxawaay ci moom yal na la yàlla fay bàjje ne nii jóge Thiès jarbaat waay ma gay la allahu akbar waaw xam naa ko sa ngañ xam naa loolu ma jaw sax moom ma ko présenté léegi waxtaan bi ci gàttal soxna madame Mbacke soxna Asgede sëñ Asgede xam naa ko baax a baax ñu ngi koy ziar léegi nag ñu may ma def waxtaan wi ñaari 10 minutes muy 20 suñ dégloo rek ma def ko ñaari 10 minutes muy 20 sama baay Fall bu bëgg soxna saa ngi nii Baay Fall Mbay benn xaaj bi
dama koy jagleel Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikhul Khadim mi ñu tudde bés bi bii waxtaan naa ci moom waaye dama ko séqoon ak télé bi ma bëgg la ma waxtaane woon ak waa télé bi ma baamuwaat ko mbooloo mépp dégg ko ndax Cheikh Mamadou Bachir mooy borom bés bi beneen xaaj bi ma jagleel ko Cheikh Massamba mi nga xam ne awma droit waxtaan fii te tudduma ko ndax saa baaramee toog ak njabootam gi ci sama ginnaaw bokk yi Cheikh Mamadou Bachir mooy ñeenteelu doomu Serigne Touba bu toog jiitu loolu nag sëñ Touba xam naa man juróomi doomam yu jiitu yoo xam ne suñuy lim sax ñi mag ci doomi sëñ Touba yi kenn du leen lim ndax xamuñ leen waaye sëñ bi denc na ay leeram lu jiitu muy ñëw Daaru Salaam bi mu ñëwee Daaru Salaam te baabul muridina taxani ba jaar ca suufi Daaru Salaam suuf sa fasanteeg Cheikh Ibra kóllëre ci lewet Cheikh Ibra daa diir si ne ko Mbàkke fii de Mbàkke Bawol sa suufi maama waaye su ma sañoon ñu randu dem ci penku bi ndax gis naa suuf soo xam ne soo fa demee koo jurati mu dund te yow dañoo bëgg nga bari doom yu dund sëñ bi nangul Cheikh Ibra ñu sañc Daaru Salaam fa la Cheikh Moustapha gënee aw àddina ak Cheikh Mamadou Fadal ñoom ñaar ñooñu ñu ngi magante juróom benn weer ak fukki fan ak juróom ñaar loolu la sëñ Mouhamad Lamine wax ca Irwaahu Nadim ba nu tuxoo Touba nag ñëw wasa si sañc Touba kenn rek a fa feeñ muy sëñ Baara mi ñépp xam indaale ngërëmal mag ñi njëkkoon a àndal sëñ Touba ba loola amee nag juróom-ñaari at la sëñ Touba dëkk Touba bi mu ko sañcee 1888 mi ngi ko génn 1895 ca itikaaf ba mu def ca jàkkay Daaru Xudus suñ borom wax ko nattu beeg ya ca tegeeg ba mu ne ko ñi ahlu badar bëgguma tàggale kook ñoom mu wax ko sart ya sëñ bi sóobu booba sëñ bi am na ñeent fukki at yu manqué dara yonent bi ne ko balañ laa jox yenn grade yi nga am ñeent fukki at waaye yow sama digganteeg yow ñetti weer yi des ñaanal naa la ko yàlla bis ni ki tey am nga grade xutbu samaan nga doon ko ci gratuitement tey bañ laa teg sax ay nattu mu ne te ndax bokk ci ahlu badar lay tax nit doon ko daa metti yéenewuma la ko nga tàbbi ci loolu sëñ Tuubaa ne ko moom laa bëgg moo tax sëñ bi mësta jël benn risque bu simple risque yu mag rek lay jël mu daal di tuxoo Touba loolu moo tax mu tuxoo Touba sëñ Touba juróom-ñaari at képp la fa dëkk tegaatu fa tànk daal di ñëw Mbakke Baari bi mu ñëwee Mbakke Baari Jolof nijaayam faatu ñëwaat na jaale si ko waaye jaaru Touba dafa ñëw directement Mbakke ndax fa lañ ko denc delluwaat foofee ca Jolof ba mu delloo nag ba juróomi weer yooyu matee weeru safar tàbbi ca fukki fan yi ak juróom-ñett la ca kanamam duma ko wax ci la dépare Mbakke Baari ngir dem Ndar ci convocation bi nga xam ne moom lañ ko convoqué léegi nag lii lépp nag Cheikh Mouhamadoul Bachir ganeegul jamono sëñ Touba gisagu ko bët waaye bàyyi na yaayam bu jigéen di soxna Fatima du maam la jigéen ñiy wax ànd ak dara mu ànd ak dara ba sëñ bi yëg ne soxna Fatima du maam ànd ak dara waaye mi ngi ci yoon wi di dem mu daal di dénkaane ginnaawam ne soxna Fatima du maam su amee gone su dee góor nañ ko tudde Cheikh Mouhamadoul Bachir bu dee jigéen nañ ko tudde soxna Khadija ndeke sëñ Touba junjëm boobu junj bu barkeel la ndax ndeke soxna Fatima du maam ñaari doom rek la war a am ak sëriñ Touba te mooy sëñ Basiru ak soxna Khadija te sëñ Basiru ay jiitu loola nag mag ña dégg nañ ko ba mu siiw Cheikh Ibra Fall mii Bamba doon bàkk ne soxnaam am na gone mu laaj lu mu doon ñu ne ko góor la mu ne tudde naa ko sëñ Basiru moom sëñ Touba mi ju doogut
ne ko Faal ku la wax bu juddoo góor lay doon mu ne sëñ Tuubaa dane su juddoo di góor tudde leen ko Basiir su juddoo di jigéen tudde leen ko Xadija baat bi mu njëkk a wax mooy am kon góor la soxna Faati Madu Maam di jur moo tax mu tudde ko sëñ Basiiru te juddoogut nga xam ne sëñ Basiiru Faal moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom ak sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Tuubaa te moom la ko tudde loolu bari wut a dégg ca gaa yu njëkk yi sax ba tey léegi nag sëñ baa ngi def benn trace bu difficile mooy dafa jógee jeewal ba mu jógee jeewal mu jaar kokki mi ngi war nag ci aw fas wu tudd awnulaahi te mooy ndimbalal yàlla fas woowee nag mi ngi cal-cal bu gaaw daw bu gaaw lay daw maanaam daw bu metti goo jut waaye day cal mag ñi xam nañ cal fekk nag bis boobu ci yor mu jëm Mbàkke fële ca kokki suñ borom mi ngi taw ay ndox yu sew waaye nag am na ñaar ñoo xam ne dañoo bokk ci ñi borom Ndar yónni ñoom itam ñu war seeni fas waaye seeni fas mënuñoo dab fas sëñ Tuubaa wi ndax fas sëñ Tuubaa moo gën a gaaw seen fas yi chef bi daal ne kenn ci mbooloo militaire yi dawal nga dab sëñ Tuubaa ne ko na wàññi ni fasam wi dawe ndax ñun suñ fas yi mënuñoo daw ni aw fasam di dawe sëñ Tuubaa ne kooka neel sa kilifa ga ku ñàkk pëstéef la ndax kilifa ma ko yónni ngir mu jël si ma jiitu ko ba mu may taxawloo man suma kilifa yónni woon ngir ma jëli ko dama koy jiitu loolu la sëñ Tuubaa waxante ak moom kenn mësu koo dégg ñu ñëw Louga le 10 août fa la jullee tàkkusaan mi ngi tàmbali ca kokki ci bisu 9 août la tàmbali asiru boole ko ak asmaahu ahlu badar dafa tàmbalee ndoo ñaari xasida asiru ak asmaahu ahlu badar asiru boobu nag nijaayu sëñ Basiiru bu tudd sëñ Masamba Jóob la sëñ Tuubaa laaj alluwee xànjar ci la tàmbalee téere boobee nee na ba ko sëñ Masamba Jóob moomee di wuy ji ndeyam ànd ak moom ñoom ñaar ñëpp ñuy jooy wala kenn ci ñoom ñaar di jooy loolu sëñ Muhammad Lamin wax sëñ Tuubaa ne leen dem leen te muñ te xam ne maa ngi dem te delsi léegi nag bi muy def diggante Louga ak Ndar ba egsi Ndar ci fan yu njëkk yi lañ ko xibaar ne ko soxna Faati Madu Maam am na gone te mooy Cheikh Mamadul Bachir sëñ bi nag kon am na lu ko war ndax maanaam nit judd ñu tudd ko day sunna léegi nag moom la si Abdou Khadre daan wax lu sunna la léegi nag sëñ bi nag yorut lu mu jëndee xarum tudd pour sunnaal Cheikh Mamadul Bachir mu daal di wax ne nee leen maamam Ahmadou Bamba nee na nga lebal ko luñ sunnaale Cheikh Mamadul Bachir su demee ci géej gi ba ñëw fay la waaw yow kuñ jàpp ñi la jàpp yore fetal yore ngànnaay yore armu jëme la foo xamut nga ne diw lebal ma lu ma tuddee sama doom ji su ma demee ca tukki ba ñëw fay la daa di wax tam ne am na ñoo xam ne yëg naa ne seen doom yi ma jox ñu ne ci kër gi dem gi may dem wóolatuñ ne dinaa ñëw ñooñu nag wóoluwut ne man dinaa ñëwaat jox naa leen digal ñu jël seeni jigéen ci sëñ Tuubaa ak a ñemel metti digal naa leen ñoom ñëpp ñu jël seeni jigéen suñ ci juboo waaye nag ba mu des soxna Faati Madu Maam ndax soxna Faati Madu Maam soxna la loolu la sëñ bi wax ndax dem na ca géej ga gisagut sëñ Basiiru de sëñ Tuubaa newut nañ mayut sëñ Basiiru ma gis ko bala maa dem waaye sëñ Tuubaa dafa dem 7 ans tukki bi maaseeg sëñ Basiiru 1895 lañ ko exilé 1895 la Cheikh Mamadou Bachir gën a jamono 1902 la ñibbisi 1902 la Cheikh Mamadou Bachir am juróom-ñaari at bi mu ñibbisee nag ba tollaat kokki mu ne nañ ma ko indil nijaay mu nuyu ma gis ko nijaay moo ko indi ba mu ñëwee laajut nijaayam de dane ko mu Amadul Bachir yow foo toll ci àlluwa ji mu ne ko maa ngi laqad radiyallahu anil muminin aaye bi yàlla di waxe
ni mu gërëmee julit ñi mu ne ko yow bi may dem yaay sama listixaar Cheikh Mamadou Bachir bi ma ñëwee yaay sama listixaar lu tax ba may dem nga juddu ma tuddee la Bachir te Bachir mooy mbég xamoon naa ne mbég lay jëlee ci tukki ba bi ma ñëwee fekk naa nga toll fi yàlla di waxe ne li mu gërëmee julit ña yàlla gërëm na ma yaay sama listixaar ba may dem yaay sama listixaar bi ma ñëwee daal di bàyyiwaat nag sëñ Basiiru ci ay nijaayam ñu continuer ak moom njàng ma sëñ bi ñëw 1903 mu laxas ñëw gànnaar bi muy ñëw gànnaar sëñ Basiiru wàccul alxuraan bay mën a ànd ak moom waaye fekk na Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou ñi nga xam ne ke leen doon jàngal mooy borom daaru mokkal nañ bu bind seeni kaamil ñoom xam-xam moo leen dese moo tax sëñ bi laaj leen ñu dem gànnaar bambaa nga leen tarbiya fii Sarsara ak jorraar yi ni wàllan saara mbokkam yooyee ci la sëñ Masamba bokkoon mbokkam yooyee ci la maami soxna say Mbàkke mi bokkoon mbokkam yooyee ci la xëy ji sëñ Tuubaa yëpp bokk ñu daje fii ci gànnaar waaye damay dellu si sëñ Basiiru léegi nag sëñ Basiiru nekk di mottali alxuraanam ba alxuraanam di laata yegg ca ak tàmbuli njàngum xam mu njëkk ma sëñ bi quitté na gànnaar ba dem ci yéen jolof léegi nag jóge na ci yéen jolof ba ñëw jurbel Cheikh Mamadou Bachir nag ña demoon jurbel la ñu doon wuti jurbel mu xemmem ko lañ doon wuti ci yéen mu xemmem gànnaar ñu xemmem ko ndax sëñ Murtala mii sax nee na ku sant Mbàkke war ngaa dem gànnaar donte da nga fay am benn at ba xam rek yaay kan loolu jar na ko sëñ Muntaxa mii baat yi yëpp def na leen kere bi ma demee ci sëñ Fallou mu sëñ Basiiru dane am na barab yu wax yoo xam ne xawma leen mu ne barab yooyu ndax mi ngi mel nangam ak nangam ak nangam ba léegi ñoom ñëpp fa jaar léegi nag sëñ bi moom indiwut sëñ Basiiru gànnaar waaye sëñ Basiiru moo ñëwal boppam gànnaar nee na sama mag ya la ñu daj ak la ñu mos ca naar ya bëgg naa koo mos tàqamti ko te mooy xam-xam ba bi muy laxasee Jurbel di ñëw gànnaar dafa laxas tàgguwut sëñ Tuubaa toog ba mu yàgg mu ne mu Cheikh Moustapha ana sëñ Basiiru Cheikh Moustapha ne ko gisuma ko mu ne ko Moustapha sant naa la nga wëral ma sëñ Basiiru ba gis ko indi ko sëñ Modou Moustapha wër ko juróom-ñetti fan yoo xam day yónnee ci ay dëkk di laaj ay xaritam di laaj ci daara yi fu mu laaj ñu ne ko sëñ Basiiru nekku fi sëñ Modou Moustapha dellu si waat ci sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke yow umpule woo dara yàlla danga maa bëgg a sonal li ma wëraloo sëñ Basiiru te xam nga fu mu ne léegi nag wër bi moom def naa ci li ma man li ci des nag mooy nga wax ma fu sëñ Basiiru nekk ma dem jëli ko ndax xam naa ne fu mu nekk umpu la sëñ Tuubaa ne ko Moustapha dellool sëñ Modou dellu ci buntu toog mu ñëw ci buntu bi toog sëñ Tuubaa toog ab diir ubbi buntu bi ne ko Moustapha excel Cheikh Moustapha excel mu ne ko Mouhamadoul Moustapha sama borom xamal na ma ne Mouhamadoul Bachir ma nga gànnaar ca Cheikh Sidé Baba léegi nag demal jëli ko ginnaaw danga maa forcé ci ma wax la fa mu ne wax naa la fa mu ne demal jëli ko wala soo ko munta jëli ngir gaf dan gi nga xool ci donga yi ci sëñ Basiiru gën a jubóol nga wool ma ko mu ñëw mu ne ko donga yépp da cee am ku tudd Basiiru ni moom sant ñang moom la ci gën a jaxasool mu ne ko demal wool ma Basiiru ñang sëñ Mourou Sa ñëw woo Basiiru ñang mu ñëw mu ne ko demal gànnaar ci Cheikh Sidé jëli sëñ Basiiru ndax mënu maa tàggali ko ak moom mu ñëw gànnaar jël sëñ Basiiru yóbbu ko kere bam egsi sëñ Tuubaa dane ko Mouhamadoul Bachir loo doon wuti gànnaar ci Cheikh Sidé mu ne ko xam-xam mu ne ko lépp a ngi fi man te li fi man yëpp def danaa ko def fi yow keroog nag bis boobee la sëriñ Bachiru mujj tàggalikoog sëriñ Touba ba ni mu ko indee Touba oto ba ko doon indi ñeent ña ca nekkoon moo ciy doomi sëñ Touba sëñ Moodu Moustapha ba Seexul Xadim wàccee dane damaa raxal fii rek jàmbur ku raxal fii rek jàmbur te ñeme da ngay taxaw xaar borom su borom ñëwee lu mu àtte ceew doy la tubaab yi dañ ne sëñ Touba du dem Touba sëñ Touba ne ma mënu sax yóbbu ma Touba yóbbu naa ko Touba toog njaareem du ma dem Touba ndax su ma demee Touba tubaab yi dañuy wax damaa daw te man du ma daw sëriñ laa buur laa gërmi laa daan ne Mouhamadoul Bachir yow doy nga ma ci lépp yóbbul sa baay Touba
sëñ Basiru léegi nag diggante boobu laa la wax ne sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou mas nañoo toog di waxtaan sëñ Modou Moussa ne ko ah moom de jaaxal na ma sëñ Fallou ne ko mën la gën a jaaxal ñoo ko mag waaye bala ñoo gis sëñ bi diisoog moom bu nu ñëwee njaareem wala ñu yónnee njaareem dañuy wax ak sëñ Basiru soo gis sëñ Tuubaa te sëñ Basiru moom saa bu bëggee gis sëñ Tuubaa du wax ak kenn day dem direct te sëñ bee ko may loolu ci boppam ci biir nekk kooku mu nekk njaareem naari gànnaar yi du jóge Jurbel di ñëw di fréquenter sëñ Tuubaa ci diggante boobu am naar ñëwee tey borom xam-xam sëñ Basiru da koy teral commencé tërandoo ak moom ay téere ñuy waxtaan ci xam-xam di waxtaan ci xam-xam bala woon ca naar boobee ci ngan gi mu jël ko ba lépp jeex suñ borom noonu la ko dimbalee ci am njàngam bala mu doon wuti gànnaar waa gànnaar mujj ñëw di ko indi Jurbel di fa fekk sëñ Basiru sëñ Tuubaa di leen boole sëñ Basiru di ko jël ci ñoom ba loolu li mu xam ci naari gànnaar yëpp ci fanam boobu la ko Cheikh Ahmadul Bachir xamee waaye nag te loolu li koy firndeel mooy bind gim bind ay téere xam-xam Minanul Baaqil Xadiim bindaat yeneen yu bari yoo xam ne am na ci sax man yu ma xamul ci Sëriñ Tuubaa waaye téere yooyu mu bind dane su ma toppoon waxi niti neen yi waxi niti neen yi nag ci ñoom mooy ku ñëw rek wax la dara ni Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Tuubaa nee na nga jàpp lépp mu ne su ma toppoon waxi niti neen ñi danaa bind ci Sëriñ Tuubaa lu toll ni 2 kaamil wala 3 waaye damay jël wax joo xam ne Sëriñ Tuubaa ma ko wax wala wax joo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax ki ma ko wax doy loo ñaari wax yooyu lu sëñ Basiru nettali Sëriñ Tuubaa ko wax wala sëñ Masamba wax ko wala borom daaru wax ko wala Cheikh Issa Diène wax ko wala koo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax directement wax ko sëñ Basiru noonu lay nettalee ay xisaam moom Cheikh Ahmadul Bachir léegi nag ba tey ci gànnaar gii wérde wi fi sëñ Tuubaa jotee sëñ Basiru dafa taarixal wérde wi da koo leeral ba ñuy fekkee wutoon wérde wa mën a xam ci wérde wi dara dane sëñ Tuubaa mi ngi jot ci wérde wi guddi ajjuma 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru koor te mooy laylatul xadar waaye nag téye na ko muy ndëxañteef ci moom lu mat juróom-ñaari fan ndax juróomi fan ci sawaal te mooy korite di weer wi ñu nekk ci la sëriñ bi joxe wérde wi daal di wax ne nag wérde woo wii nag am na wérde yu ko mag sëñ Basiru nettali am na wérde yu ko mag waaye mooy wérde wi nga xam ne su ko nit jàppee mën naa bàyyi yëpp mu doy waaye su fekkee da ngaa jàpp weneen te jàppoo ma xuus mën nga cee boole ma xuus waaye nag soo jàppee ma xuus mën ngaa bàyyi yëpp ñu ne ko waaw ndax yow lii nga wax tey doomi sëñ Tuubaa su ko borom xam-xam yi déggee duñ jàpp ne da ngaa farak sa baay mu ne déet borom xam-xam yi suñ jëfandikoo xam-xam ma wax leen loo xam ne danañ xam ne li ma leen wax dëgg la mu ne ajjuma bis la ni bis yi comme samedi ak dimanche ajjuma comme samedi ak dimanche waaye ajjuma suñ borom def na ci waxtu woo xam ne loo ci ñaan yàlla nangu ko bokk na ci sax bu imaam toogee ci minbar bi toogaay bu gàtt boobu muy toog te imaam di ñaan foofu dañuy ñaan foofu nee nañ loo fi ñaan suñu borom nangu ci saawu ajjuma la bokk ginnaaw tàkkusaanu ajjuma tam wax nañ loo ci ñaan yàlla nangu ko sëñ Tuubaa sax xasida gi mu bind musuloo ko saytaane ci tukki ba mi ngi ko bind ajjuma 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ñu ne ko lu tax mu ne ginnaaw ajjuma suñu borom da ci nangu ñaan sëñ Basiru ne kon ajjuma yàlla da ci nangu ñaan ci ay saa te mayu ko yeneen bisi waaye weeru koor nag dafa am génn guddi gu ñuy wax laylatul xadr xayru min alfi sahri waaw guddi googu moom lu mu gën a yeneen guddi yi yàllaa def rek ci moom baax ñu waxaat ko mu ne waaw laylatu mawlidi nabi lu mu gën a Muhammad yi gën a jamono moo tax guddi gi soo joxe benn tàngal wala nga togg ci ndawal mel nga ne ku dem Badar dem ci yeneen xare yi mu ne nag ni ajjuma mel ci nangu ñaan laylatul xadar mel ko ci xayru min alfi sahri laylatu mawlid nabi mel ko ci guddi yi noonu la alwirdul maxuus mel ci wirdi yi noonu la ko sëriñ Basiru layele ca ba muy taarixal li nga xam ne mooy wirde wi léegi nag kon gànnaar jeex Jurbel moom lépp sëñ Basiru dañuy wax ne sax Jurbel gu sëñ Basiru yenduwul day wéet waaye gum yendu comme tabaski sëñ bi tam def na ci sëñ Basiru loo xam ne nanguwul ko romb di ñëw ci moom di ko jox dara am na ku mas a dajale addiyam ci Saalum romb sëñ Basiru ca Saalum ñëw njaareem sëñ Tuubaa ne ko anna Muhammadul Bachir mu ne ko ma nga Saalum
mu ne ko addiye su rombee sëñ Basiiru ñëw ci man du ma ko jël dellul Saalum te man xam naa kooku nu mu tudd man xam naa kooku nu mu tudd waaye tëdd turam du war ma sëñ Tuubaa dana ko dellul njaareem dellul Saalum jox addiye ci sëñ Basiiru soo amee loo ma indil ñëw soo ko amul bàyyi loolu yi la ko wax bi ma amee xam-xam nag nekk nitu sariya tam sariya boobu da cee bokk aqiqa te sëñ Tuubaa daa wax ca Masaalikul Jinaan ku boole sariya ak aqiqa yaay nañu topp la waaye ku ci jël benn nag nañ ko bàyyi ak boppam bu jëlee sariya mën ko yóbbu ajana fa lilaahil amdu su jëlee aqiqa lor ko moo ko def boppam waaye ku boole ñaar yi yaay nañu topp la sëñ Basiru boole ñaar yi aqiqa sariya xam nga lan mooy aqiqa ñaar laa ciy nettali ni mu silwiisee sëñ Basiru ni mu selle ni mu xayee benn xarit naaram da koo jox yére bu rafet bu weex tàll mbubbu tubay ba ca koppati ma ak i daal mu xëy ko sol dugg ci kees yi wuti sëñ Tuubaa seen ku muy ñëw sëñ Basiru weex tàll sol lu rafet sëñ Tuubaa tëj fenêtre bi sëñ Basiru ne xam naa ko de daa jàpp ne dama bëgg addina waaye man addinaa ma bëgg waaye bëgguma addina daal di commencé di lay mbaar mi di ko tonni mbalit mi di ëmb ci yére bu rafet bu weex boobu tàll sëñ Tuubaa daan ne kàccit buntu bi daan ne xamoon naa ne sama doom addinaa koy bëgg waaye du bëgg addina loolu sëñ Basiru def na ko boobu ci aqiqa yi la beneen bi nag doomam jii fi toog tey moom di Cheikh Mamadul Muntaxa ku def soppeem rek na ñaan mu yàgg fi ti wér te ñépp ko sopp sëñ Muntaxa dane maa toog ak sama baay Cheikh Mamadul Bachir xaaji guddi ñuy waxtaan di waxtaan rek ba mu yàgg mu ne ma mu Amadul Bachir ma ne ko Mbàkke mu ne mu Amadul Muntaxa ma ne ko Mbàkke mu ne ma sëñ Tuubaa ku am fayda la ku am fulla la noo ko def rek mu def la noonu xanaa kon loolu moo tax sëñ Muntaxa def nii mu def sëñ Tuubaa bay wax ne sëñ Muntaxa man maa dégg mu wax ne man xaadamu njabootu sëñ Tuubaa laa xaadam te xaadam am na ñu ko xamut xaadam mooy maa ngi jéggulu suñ mbokk naar yi ñu gën a xam mooy jaamu naar mooy xaadam waaw nee na moom la ci njabootu sëñ Tuubaa waxul moom la ci sëñ Tuubaa de dane sama doomi bopp yi sëñ Muntaxa dane sama doomi bopp yi def naa leen ñuy samay sëriñ sama doomi bopp yi def naa leen ñuy samay sëriñ loola jotaayam boobee ak sëriñ Basiiru moo tax mu defee noonu sëñ Basiiru nag sañ ci dëkk yari taalibe bind ci xam-xam wax loo xam ne kenn xamu ko dem baa ngi doon nettali benn naaru gànnaar xam nga gis nga naari gànnaar yi dañoo bëgg sëñ Tuubaa man ñëw naa Mauritanie lu ëpp ñaar fukki yoon musumaa gis benn naaru gànnaar bu critiqué sëñ Tuubaa même gis nga policiers yi monté ak gendarme yi xam nga Sénégal da ngay ñëw ñu nangu sa permis nga ne man may ma ngir sëñ Fallou ñu ne la koy sëñ Fallou barki sëñ Tuubaa man dégg naa gendarme wax ko yéen ñi dawal oto yi xam ngeen loolu léegi ngeen daje gi taalibe léeg-léeg ngeen daje ñu jàgge ñoo xam duñ nangoo sa xam sax sëñ Tuubaa waaw dama ne policiers yi monté fii ak gendarme yi boo nee sëñ Tuubaa ñu ne wax xayortu kenn ku weddi sëñ Tuubaa yeewut gànnaar kon xam nañ ko ndax ñeenti at la fi am fréquenté leen am ak ñoom ay teraanga sëñ Basiiru naar yi daan def këram ñëpp xam nañ ko nañ koy def kër sëñ Soy bu ñëpp xam nañ ko nañ koy def kër njaboot sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko kon loolu cër la bu ngeen am sabaara boo xam ne waa gànnaar gépp dañ koo am du caageen nag li ma nekk gànnaar moo tax ma wax ko waaye loolu mooy dëgg léegi nag Cheikh Mamadul Bachir dundugu teey googu di dundu xam-xam di dundug sunna di dundug koo xam ne boo gisee xam ne kii doomi sëñ Tuubaa ju ma doomi sëñ Tuubaam ci xam-xam ak ci fànn yëpp moom la dundug sëñ Tuubaa ba jël sëñ Tuubaa indi ko Tuubaa soo ko topp nag ay magam xoolal Cheikh Moustapha day jàpp ci sikkim bi ne ko bàyyi sikkim Cheikh Moustapha da daan fo ci sikkim bu sëñ Basiiru di ko tooñ bàyyi sikkim mu ne ko sikkim bi day ñaara ko fi ba ñaara ko fi ba mu ne ko lan ak lan ko fi ba mu ne ko ndigal ak lañset waaw sikkim bi daal li muy gudd ak li muy rafet ñaara ko fi ba ndigal ak lañset waaw léegi déggu leen Moustapha Magi Bas waaw loolu jubóo ga rek la ak jubóo rek la foo dem tam xoolal sëñ Fallou
sëñ Fallou bi mu bëggee tuddee sëñ Basiru doom yàlla da koo nattu ci at yooyu mënut am doom ju góor kuñ ne ko am na doom ci soxna yi mu ne lu mu doon ñu ne ko jigéen mu ne ah man kañ lay tuddee sëñ Basiru doom yàlla nattoo ko loolu rek ba mu yàgg mu jël doomi soxna Kunta yóbbu ko Daaru Minaan jox ko sëñ Basiru ne ko luy ne ko kii dama la koo jox mooy saaru tayle naa la ko nga téye ko ba ma am doom ju góor ju ma la tudde soog koo jël si sëñ Fall dafa sopp sëñ Basiru ba daa jël ab jarbaatam tayle ko sëñ Basiru ne ko dama am ko doom ju góor ju ma la tudde moo tax sëñ Basiru mi mu ko tuddee mooy sëñ Basiru mi ngeen doon dégg barki démb ca Touba ñu ne ku dem këram siyaare ko seeram aram na sawara ku ragal yàlla ku dëggu la di doomi Seex Mamadou Fadal donte ne doomu sëñ Fallu amutam saari la tàmbulee ci sëñ Mudu si jàng ba egg si sëñ Mudu aw ball loolu la yàlla def digganteem ak sëñ Ablaat digganteem ak sëñ Murtada digganteem ak doomi sëñ Touba yëpp noonu la taxee moom sëñ Bachir kon kooku suñu ko dippee bis bii benn murid sax warutoon def Sénégal xoolal sëñ Muntaxaa ci mbaax gi xalifa général des mourides sëñ bi sëñ Lamp mi mu yebal man maa doon jokkoo ak moom sëñ Lamp moomu sëñ Moussa Basiru Cheikh Ibra Fall la ko tuddee moo tax gis nga ñun war nañoo jàngat sëñ Lamp mu sëñ Moussa Basiru Cheikh Ibra Fall la ko tuddee ngir bëgg Cheikh Ibra Fall moo jiite délégation bi ñëw fii ak sëñ Basiru mu sëñ Muntaxaa ak sëñ Basiru mu sëñ Abdou Akim ak seen ñaari jigéen ñoo ñëw délégation boobu sëñ Lamp moo ne ma sëñ Muntaxaa moo ko bind ci loxoom jox leen otoom jox leen liñ fi war a def kere bi ma ko woowee ne ko sëñ bi damaa bëggoon nga ngeen dem comme oto bi ci turu kan la ne dane ma turu bi oto bi ci turu ku mag ki la nekk ma ne ko ku mag ki mu ne ma Cheikh Muntaxaa moo ñu jox oto moo ñu tànn moo ñu jox liñ indi kon loolu day wane ne moom dafa bàyyi xel murid yi dafa yëg murid yi da leen a faale li muy wax ci murid yi ci moom la ne ndax ni mu mel ku ne àndeeg sa njaboot dañ lay mën a déggal rek kon nag bis bi ñu ko tuddee yàlla na njiglaayam ñu ñaan mbóot yi nekk Sarsara ci mbaax lépp nag yàlla mbaax moom doy na Tuubaa waaye nag ko yàlla defal gudd fan lañ soxla ci moom yàlla defal ko mbóoti Sarsara muy gudd fan ci jëmmum ju tedd jooju Seex moom nundu xaa mu àggale ba yéem ñëpp jumaa ji muy laaj sémb ko te nit ñi di yóbbu ay milliards mu mat ci barke Sëñ Tuubaa soo tomb boobu jeexee ñaareelu tomb bi may dugg mooy borom bis bii di Seex Masamba sëñ Sabaara dane ma màggal gi amul ñaari tem waaw amul ñett benn tem rek la am muy sëñ Masamba moom la ñuy sant njabootam a ngi teew te tam duñu wax ci moom lu ñu xamut sëñ Bamba wax na ko sëñ Masamba caat ma semmal taaw ya sëñ ma am na nag borom loola olof a ko wax waaye nag ca mag ña àndu nag Sëriñ Tuubaa am na ko ca wax in kaana asqara ixwaanul xadimi ma an fa inna imatuhu min akbaril imami dane ko suñu dajalee ñi bokk ak yow yaa ci gën a doon gone waaye yaa ci ëpp itte am keneen ko wax ne faaxal afaadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasiral ilmi wal ikami yooyu ñun waxuñ ko way yooya mën naa wax yëpp ci arab ndax man ca ayaatu Seex Masamba te jàng naa ko ba mokkal ko waaye bokk na ca la ma gën a neex ca woy yooyee mooy woy wi nga xam ne Cheikh Ibra Diouf Almasar daf ko wax ne ko yow bu sëñ Touba doon tisbaar yaay tàkkusaan bu sëñ Touba dee tisbaar yow sëñ Masamba yaay tàkkusaan ne ko tisbaar ak tàkkusaan nag ku leen bëgg a wuutale da ngaa waane ndax ñoo bokk ay rakka ñoo bokk ay taxawaay ñoo bokk ay sujjóot ñoo bokk yàlla ñoo bokk lépp daan ne ko bu sëñ Touba doon tisbaar yaay tàkkusaan sëñ Masamba nag confirmé loolu xam nga nu mu ko confirmé sëñ Touba daa gërëm aw mag njëkkee ca borom daaru may rakkam ne ko Cerno loo bëgg mu ne ko man damaa bëgg lu yàlla dogal mu neex ma xam ne wax naa léegi ne la ba peste ba amee njaareem mag ñi dañoo faatu di faatu ba tubaab yi ñëw wut machine di gas di suul mag ñi
ñu daan ne jóg jot na nañ woote réunion ñu woote réunion bañ woote réunion dañ ne borom daaru yaa ko gën a jege te yaay mbokkam demal ci moom nee ko peste baa ñuy bëgg a rey na ñaan borom daaru ne man xam naa lu ma digaaleeg moom su ma demee day wax lu yàlla dogal neex na ko ñu ne ko waaye demal rek borom daaru dem sëñ bi ne ko looy dox mu ne ko fere yi nee nañ nga ñaan ci peste bi ndax nit ñi dee daa bari mu ne ko Cerno lu yàlla dogal neex na ma maam Cerno dëpp ba ko mag ñi séenee muy ñëw nag maam Cerno dox ndànk lañ ne keelam jële ci sëñ ba neexut waaw maam Cerno dox ba egsi ne leen la ma leen waxoon rek la wax sëñ ba jaxate ne ko Cerno alma sa kaala gi maam Cerno jël kaala gi jox ko sëñ bay jaxate sëñ bay jaxate jël kaala gi takk ci ndiggam ne ko maa ngi dem danaa ko wax loo xam ne du ma tontu lim la tontu man du ma ko tontu te yaay rakkam sëñ bay jaxate gaa yi di ko xoolaan rek ne waa kii bu demee lu mu war wax sëñ bi sëñ bay jaxate ñëw ba ci fenêtre bi ne ko ndegam gaa yi bay daala xal seeta añ ku xam gaa yi du bay fu ñuy lekke kon su fekkee ne yow Bamba may yii fi yow ña baax rek ka cay am na ngay def ña bon te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon faral jox ma jox ñëpp jox ñii fi man su ab sàmm ne cell déedéet bi ñuy dëddee kër bàyyi kay dew di ñëw wut ak mucc tax mbaa lu ñuy wut si kon bu ab sàmm ne cell jur gépp jeex bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon sëñ Tuubaa ne ko mbay jaxate kenn dootu dee ginnaaw tey kenn dootu dee ginnaaw tey ci peste bi léegi kon Cerno li muy xeej dañu sëñ bi lu yàlla dogal neex na ma rek te léeg-léeg yàlla dogal loo xam ne du ñu arrangé ñun waaw léegi mu ne Cheikh Ibra yow loo bëgg Cheikh Ibra daa jeex ci sëñ bi ne ko man sama cofeel di yokk ko ci yow bët bu set laa bëgg mu ne ko defal naa la ko moo tax moom bis bu mu dugg ba baa ajana moom sopp sëñ Tuubaa rek lay dolli ci moom Cheikh Ibra Fall bis bu mu dugg ba yowmal xiyaam sopp sëñ Tuubaa rek lay dolli ci moom Abdourahmane loo bëgg sëñ Abdourahmane ne ko damaa bëgg waa aafe sama néegu ndey sama néegu yaay sama néegu baay bu kenn tàbbi sa war mu ne ko Abdourahmane yow kat jàpp nga ne ñaan nga lu mat a ñaan waaye loolu mët la ñaan ndax yàlla da ko def ba pare ndax ci aafe nga bokk te aafe duñ tàbbi sa war waaw te aafe duñ tàbbi sa war am na lu mu ko waxaan nag mooy waa naa ci àgg rek ndax loolu day dal lu xeram mu di dane ko kon Mbàkke baal ma xool leneen man kay ginnaaw boobu effacé wu na rek may nag ma am beneen comme premier tour bi jàllut baal ma def deuxième tour mu ne ko ñëwal mu ne ko damaa bëgg su yow mal xiyaamee ñi la yaakaar bu ci kenn naree lakk wala ñaar wala juróom wala junni su dee junni nañ leen boole ba ñuy nit koo xam ne daa tul ni junniy nit ñu boole ñoo ñëpp nag def ma ko man Abdourahmane ma lakkal leen te ñëpp dem ajana ñu la yaakaar sëñ bi nag daanu ëpp jël ne ko Abdourahmane li nga jaayante musuma gis ko jaayante waaye loolu nag du ma ko def gratuit sëñ Abdourahmane perta deuxième fois bi ñu dem troisième tour mu ne ko troisième tour bi lii ma la yow soo ko mënee ma accepté mu ne ko lan la mu ne ko fii nga ma ko waxee ba baa ngay tabbi ajana tabbi wàcc ñàkk sa bakkan guddi gu ne nga naafila kaamil bi ñaari rakka mu ne ko sëñ Abdourahmane ne ko loolu malaakaa ko man kon nag yow itam defal ma kattanu malaayika ma def ko sëñ Tuubaa ne ko defal naa la ko naafila na ko juróom fukki at yu manqué tuuti dañoo wax ne am na benn bis boo xam ne tàmbalee na baqara ba war a sëgg ba mu egsee ca xaaju téere ba mu war a sëgg mareem dafa taataar ba tabaraka mu ne man fàtte naa ne sujjóotuma ci xelam soo ko sujjóot guddi gi mu faatoo nag fajar gi mu faatoo naafila na kaamil boobu soo ko faatoo ci fajar gi waaw mu ne sëñ Masamba Diop loo bëgg ngi Saalum wala mu jógee Kajoor wala mu jógee feneen ñëw Jurbel fekk sëñ Masamba kaale ak toogaay ba ak jotaay bay niru sëñ Bamba mu jël addiyam jox ko dellu këram nag di fecc ne gis naa sëñ Tuubaa waaye nag wax na dëgg gis na sëñ Tuubaa ndax sëñ Masamba la gis léegi nag loolu doy sëñ Masamba ne sëñ Musaa Ka moom xam nga lu mu ko wax sëñ Musaa Ka xam nga lu mu ko wax ba muy taarixal doomi Balla Aysa ya ak doomi sëñ Mor Anta Sali da leen a boole seen lim di 26 mu ne taasoo naa ci barkeb 20 yonent ak juróom yi nekk ci alxuraan way sama sang yi ngir ñaan ci seeni daraja
yi ma bëgg sama maam la waxoon na ca ba am fu muy waxee naan ñaan naa la ren soxna su tudd Faati maam Saaka waxoon na ko ca léegi nag bi muy way di leen way tàmbulee ca doomi Balla Aysa Abibulaay ba ñëw ba ci doomi Maam Ansali ba ci sëñ Masamba xam nga ba muy jeexal dane xam ngeen nu sëñ Masamba mel ci ñii ci ñaar fukk ak juróom ñii te ñaar fukk ak juróom ñooñu sëñ Tuubaa ngi ci biir waaw parce que Cerno ngi ci biir maam Cheikh Anta ngi ci biir sëñ Afia ngi ci biir ñoom ñëpp ñu ngi ci biir waaye ba sëñ Moussa Ka di jeexal dane sëñ Moussa Ka xam dane sëñ Masamba xam nga nu mu leen def ñu ne ko déedéet mu ne dañoo tiim ndabal laax ñoom ñaar fukk ak juróom ñooñu sëñ Tuubaa ki bokkam ñuy lekk ci laax bi di lekk ci laax bi di lekk ci laax bi ba laax bi des tuuti ñu ne ñun ñi fi nekk ñëpp ñoom ak sëñ Masamba li des nañ ko bàyyee mu ne seeni barke la boole ñaar fukki barke yi ñooñu mu tudd ak ñeent la boole ak barke bopp mu ñaar fukki barke ak juróom di ñaar fukki barke yooyu nga xam ne da koo doon na ci Abibulaa ba egg si sëñ Mor Anta Sali ñu doon ne ko nag ci yónente yu baax yi yàlla tudd ci alxuraan yooyu la sëñ Masamba doon barkeb ñaar fukki yónent ak juróom yàlla tudd ci alxuraan ak barkeb ñaar fukk ak juróom ñii nga xam ne ñoom la sëñ Musaa Ka doon ñaan ci ñoom nee na sëñ Masamba seen desit wa moo ko ñëdd ne ko naan barkeem ñaar fukki ak juróom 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 jërëjëf Mbàkke kon sëñ Ahma li ma doon wax démb soxna si te bu ma ko waxee ñu bari tàggu seen sago te buñ te kuy topp histoire yoonu murid demal nga cliquer vidéo boobu nga xool ko demal Facebook wala nga dem YouTube wala nga dem ci xeet yooyu nga cliquer maanaam fi sëñ Muntaxa doon waxtaane ci sëñ Masamba waxtaanu sëñ Muntaxa ci ba sëñ Masamba sëñ Muntaxa dane bi mu doonee xalif général de murid njukkal li muy njëkk a defal murid yi àndoon ak sëñ Tuubaa sëñ Masamba laa koy defal waaw woote bi su xasida jagleel ko sëñ Masamba daan ne sëñ Masamba damaa yàgg am ci moom yéene ndax damaa xam ne ndaj ci sëñ Tuubaa gis nga lu Abubakrin Siddiq daj ci yonent bi sëñ Masamba dañ na ko ci sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne guddi dañ daan dellu ca daara ji tëri sëñ Masamba musta tëri sëñ Masamba musta tëri sëñ Masamba musta nelaw guddi sëñ Tuubaa nee na rus naa sëñ Tuubaa sol karbatam wi te topp ma ci ginnaawam ndax xam naa ne ci lu baax la jëm lu mu jëm nag ñoo koy ànd ak moom suy naafil la sëñ Masamba yi naafil la suy wax ab alxuraan sëñ Masamba yi wax ab alxuraan suy dem ci jàkka ji sëñ Masamba yi dem ci jàkka ja bañ nee ci yéen Jolof nag sëñ Tuubaa dane ko Masamba yow ak sëñ Amsatu Jaxate jox naa leen daaree kamil ji bàyyi Seex Saar ma ko nettali léegi nag fii amul benn liggéey lu may jàng alxuraan waaye nag Masamba suñu jógee Jolof bay dem Njaaréem na ngeen ma wax li ngeen jàng ñu nekk ci njàng ma ba bis bi ñuy jóge ci yéen di ñëw Jurbel sëñ Tuubaa woo sëñ Masamba ci guddi gi ak sëñ Amsatu ñoom ñaar ñu bokk ñëw mu ne ko Masamba dañuy waaj di dellu ci réew ma bëggoon a xam daaree kaamil ji ñaata kaamil lañ jàng sëñ Masamba ne dënn ba mu yàgg mu ne ko mbagg xamuñu ko ndax ñeen fukk lañ te mokkal nañ te ñett ñu doon tàggaleeg jàng mooy bu nuy xewlu bu nuy yeesal njàpp ak boo nu wooyee ci soxla bu dul ñett yooyu ñu ngi ci njàng mi te ñun ñëpp mokkal ñeenti at nag suñ ko jàngee kaamil te ñëpp mokkal am xel mënut a jàpp lañ jàng sëñ Tuubaa ne daal di muuñ ne ko Masamba li nga wax dëgg la waaye man xam naa li ma jàng de man de Masamba xam naa li ma jàng waaw mu ne ko yow loo jàng mu ne ko jàng na biig laa xatmu sama junni kaamil ci yéen Jolof biig laa xatmu sama junni kaamil ci yéen Jolof sëñ Tuubaa ñaari junniy bis la am ñaari junniy bis yu tegul benn bis man na xaw ma muñu calculé ci at ñaata lay doon waaye ñaari junniy bis yu tegul benn bis la sëñ Tuubaa am ci yéen bët bu set mu jàng fanweeri isi fa wax xafam ñaari fan yu ni kaamil ñaari junniy bis yi di junniy kaamil mu xat mu kaamil ba ca guddi ga ne ba la ñu ubbee ci téere bi àgg Jurbel waaye sëñ Masamba moom nee na ko ñun liñ jàng xamuñ ko léegi nag sëñ Masamba liggéey na liggéeyu dongo liggéey na liggéeyu seex liggéey na liggéeyu sëriñ liggéey na liggéeyu bëkk néeg takk nay néeg Tuubaa takk nay xayma gànnaar jiite na ay guddi mawlud Jurbel ca kuréelam gaak fukki ak ñaar di ko jàng ba sëñ bi daanub jël ne ko Masamba
lii ngay wax ku ko wax waaye fekk na sëñ Massamba ngi ci kuréel gi sëñ Massamba tontuwul sëñ wéyal kuréel ga rek am ba mu yàgg am ku ne ko Mbàkke ku la Massamba xasida yi sëñ Bamba est-ce que xam nga ne maanaam emploi ci réew mi emploi ci réew mi ci xasida yi la ëppee ay liggéeykat yoo xam ne duñ sonn heure bi ñu war a yeewu danañ ko dépensé danañ sol lu rafet danañ lekk lu neex danañ takk ay jongoma te aw ñàq du leen jaar fii léegi nag entreprise su xasida dama laa bëgg ñu ci jariñu xam nga ñu ci jariñu Bamba Ndiaye jàngkatu xasida la xam nga da ciy jariñu ah dolkat bi dol xasida bi xam nga da ciy jariñu borom rajo yi nga xam ne dañuy jàng xasida yi luwee ko da ciy jariñu ñi nga xam dañoo mën a bind di ko bind mu rafet dañuy jariñu loolu boo ko doon lim mat na fukki mbir ak ñaar ñuy jariñu di liggéey ci xasida yi te ñooñu barkeb sëñ Massamba tax ñuy liggéey ci xasida yi sëñ Ama moo tax dama doon wax gars yi ñoom Bamba ne leen jàngkati xasida yi dañoo war nu ubbi compte Cheikh Massamba ku ci dem guddi jàngi ba ñëw tàbbal ca 10 000 addi yi sëñ Massamba nga xam ne compte boobu waa kër sëñ Massamba ko war a moom barke Cheikhul Khadim barke Cheikhul Khadim da ngeen a war a ubbi compte sëñ Massamba jàngkat yi di ci tàbbal te baam man loolu wax naa la ko def leen ko ku jàngi ba ñëw rek tàbbal ci compte sëñ Massamba 10 000 francs loolu ñu jox ko waa kër sëñ Massamba ndax la sëñ Massamba liggéey ci xasida yi kon loolu mooy dox de baat bi laa doon wër ci tubaab maa ngi geesu Omar sax gerb na sama ginnaaw la nekk droit d'auteur la tudd kon loolu jaadu woon na mënoon naa nag wéy ci yeneen ci moom waaye sëñ Bamba daa wax loo xam ne man dama koy jëfandikoo mooy dafa am ñeneen ñu fi ne te suñu sànq yi toogaay bi yàgg na sëñ Ahma ba mu ñëwee yàgg na ba mu jullit ba léegi sëñ Kara ba mu jullit ba léegi soxna si leen fi jiitu te dañuy dem Tarsaara suba moo tax foofu laa yemale waxtaan wi maa ngi ñaan nag ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad ndax béy wu ne am nag déem te màggalu Cheikh Abdoul Ahad talaata la sama turandoo gis nga sëñ Touba yow sooy waxtaan ñoom sax yenn saa yi ñu ne kii est-ce que trisé wut parce que soo waxtaanee sëñ Massamba da nga naan may sëñ Touba yëpp sëñ Massamba ko yor soo waxtaanee borom daaru ne may sëñ Touba yëpp borom daaru ko yor soo waxtaanee Cheikh Issa ne may yëpp Cheikh Issa ko yor soo waxtaanee sëñ Saliou ne sëñ Saliou yor may yi soo waxtaanee sëñ Abdoulaye ne sëñ Abdoulaye yor may yi waaye nag may leen ma rek ma wax sëñ Abdoulaye bi mu ganee jamono ci bis bi li sëñ Touba wax sëñ bi neen wax dugg yéene sëñ Ahma sëñ Abdou Lahad dafa gane jamono ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Sawaal te mooy korite mooy talaata bii nu jëm mooy màggalam bi mu ganee jamono sëñ Mor sang sëñ Abdou Lahad bi mu ganee jamono sama tooma sëñ Touba juróom benn wax yu bokkut la wax waaw bank leen seeni baaraam dane fekkul ci kaw suuf ku ko gën te sëñ Touba ngi fi loolu nag kalaamul awliya lasta afhamu li annani ana wa hum humoo Abdul doon moo ko wax dane waxi wali yu ñun xamuñ ko ndax wali yu ñooy wali yi ñun nag ñooy ñun seeni wax suñu xel nañ ci jëfandikoo te ñoom seen wax baatin la sëñ Touba ne moom mi ngi fi waaye sëñ Abdou Lahad fekkul ci kaw suuf ku ko gën muy benn ñaareel ba mu ne tuddi naa ko Abdoul Ahad jaamu kenn ki ñetteel bi mu ne am naa ci moom yaakaar ñeenteel bi mu ne su taxawee di waxambaane taxaw ci buntu néeg jot balafon bi lu ma naqari mu dañ waaw juróomeel ba mu ne ku ko mag gëni na la lu toll ni leen ko mage kum mag gëni na la lu toll ni leen la mage juróom benni wax yi li sëñ Touba wax sëñ Abo Guèye moo ko wax ci kanam sëñ Moussa sëñ Abdou Lahad ne wax jooju yi sëñ Abdou Lahad ko wax mu dégg ko kon nag maa ngi ñaan ci barki jëmm jooju muy Cheikh Abdou Lahad ku ànd ak soxna maam Issa wala nga bëgg soxna maam Issa wala nga am cofeel ci soxna maam Issa loo yóotu ci sëñ Touba yàlla nga ci jot ci zahir ak ci baatin boo ci jotee ba pare bu mu yem ci yow na law ci sa njaboot ba ci say sët ñu xam ne seen maam mas naa ànd ak soxna si benn voyage dem Sarsara loolu lay jeexale asalaamaaleykum waxoon naa démb nag ne nit su amee ab taaw am ñaareelu doom am ñetteelu doom am ñeenteelu doom amam caat
nga saaga ko ci pénc ma ab taawam moo war a génn duma la ab taawam moo war a génn duma la waaye sëñ Tuubaa nag moom ay caatam la yebal fi mu gañee woon ñëpp ne leen dellu leen fa sëñ Siidi sëñ Murtala ko jur sëñ Murtala mooy caatum sëñ Tuubaa soxna maam Isa sëñ Moodu Faati Xare ko jur sëñ Masamba jur ko sëñ Masamba mooy caatum sëñ Mor Anta Sali kon caat yi ñoo ñëw ngir dogguli ñi sëñ Tuubaa doon duma asalaamaaleykum wa rahmatullah. Touba Aviation Tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco agence immobilière Khadim Rassoul Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025 hamdi wa shukri liman kulli bisa